alhamdulillah kon ñu ngi woy di leeral ne borom jawaahir téereem jawaahir boobu daf ko lal ci pas-pasu wahdatul wujud téereem boobu muy woote woon yonent daf ko garanti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo garanti téere ba A ba Z woote woo dafa dajeek yonent bi yàq zatan bëccëg nar kam mu jox ko salaatu bi ëpp doole jaamu yàlla yépp te salaatu ba du farata du sunna téereem boobu daf ko tabax te ne lépp yàlla la mbindeef amut gëm ne mbindeef am na réer la ñàkk xam la waye di la waaye ka xam ka àgg fa yàlla ba aarif ba nitu yàlla ba dafa war a xam ne lépp yàlla la mbindeef amu ci te pas-pas boobu mi ngi ko nampee ci ibnu arabi ka jaar ca digg ba ne firaaw na ku ragal yàlla ka jaar ci digg ba ne firaaw na mu wax ne ana rabbukumul a'la mu ne lu wér la ndax boobu firaaw na moo doon yàlla ja gën a mag ndax moo yoroon doole ja yore kattan ja ka jaar ci digg ba ne iblis ku ragal yàlla la ka jaar ci digg ba ne wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna ne mbaam kooku yàlla la xaj yàlla la mooy sëriñ borom jawaahir da koy tagg di ko wooy cheikhul akbar lu mu dellu moom ci téeram kenn mënu koy konte kon parce que ibnu arabi fas al jiili fas ko moom la fuuti fasaat kon fuuti ba tey sëriñam la toppoon ci pas-pas boobu rek boo delloo ci téeram ar-rimaax tome 1 page 326 27 mi ngi leeral lool mi ngi leeral loo fi gis yàlla la loo fi gis buñ ne woon lu baax la rek ñu naa xëy na ñu am rafet njort sax nañu xëy na lu baax la ñu wax yàlla la nit ñu baax ñu jëfi baax waaye mu ne même safaan boo fi gis yàllaa ko def waaw nañ yàlla defee lu baax noonu lay defee safaan loo fi gis rek yàlla moo feeñ ci loo di ko doxal 100% loo fi gis ñu ngi ko sàkko ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeru yonent bi moo koy doxal seytaane iblis ñu ngi ko sàkkee ci leeru yonent bi leeru yonent bi moo koy doxal iblis kon li muy def lu baax la firawna ñu ngi ko sàkkee ci leeru yonent bi leeru yonent bi moo doon doxal la mu doon def lu baax la yéefar yeeg yahuud yeeg nasara yi ngay dégg yëpp ñu ngi leen sàkkee ci leeru yonent bi la ñuy def yëpp leer yonent bi moo koy def kon lu baax la diina yëpp a yam lu bon amatu fi pas-pas boobu dama pas-pas wahdatul wujud waaw ba delloo ci maax mi ngi leeral lool mu ne wa zalika anna allah subhanahu wa taala tajalla fi kulli martabatin min maratibi xalqihi bi amrin wa xukmin lam yatajalla bihi fi gayriha min al maratib waaw mu ne kon yàlla moom mooy feeñ ci lépp waaw nu muy feeñee fi nag day wut rek nu muy feeñee fa mooy moo feeñ ci yéefar bi feeñ ci firawna feeñ ci iblis feeñ ci garab bi feeñ ci jinne gi feeñ ci malaaka yi feeñ ci ndox bi suuf si lépp yàlla biir la moo nekk ca loolu jëmm jooju leeram la moo nekkaat ci biir di ko doxal mu ne wa zalika tajalli taaratan yakunu kamalan fi nisbati al xikmati al ilahiya mu ne tajalli boobu yenn saa day mat day feeñ ci lu mat bu ko defee lu baax rek lay def feeñ ci yonent bi feeñ ci ñu baax ñi feeñ ci wàll yi feeñ ci xutb bu ko defee lu baax rek lay def wa taaratan yakunu suratu naqsin fi nisbati al xikmati al ilahiya yenn saa nag mu feeñ ci loo xam ne ci kaw da nga jàpp ne manqué la safaan la yéefar bi nga jàpp ne ku bon la kuy naan sàngara kay rey nit kay njaaloo nga def ne la muy def lu bon la déedéet la muy def lépp yàllaa koy def de leeru yàlla lañ bindee jëmm jooju leeru yàllaa koy doxal yow ma xamul nag da nga naan lii baaxul lii dafa wuteeg sharia lii lu bon la fekk sa ñàkk xam la sa ñàkk xam ne pas-pas bii mooy pas-pas bi yër sa ñàkk xam lépp yàlla sa ñàkk àgg la yow àggoo da nga réer yow max juub nga yow xamagoo yàlla te ñun mooy waa sharia mooy yonent bi ak saxaaba ñu topp seen yoon ñooñu xamuñu yàlla ndax ñoom dañoo gëm ne lu dul yàlla mbindeef la mu ne ñooñ nag ñoom ñooy gisee ne lu bon lañ fi def lu bon la mu ne fala maxiida li tilkal maratib min zuhuri tajalli fiha bi surati naqs waaw mu ne nag yàlla mënta ñàkk a feeñ ci loolu ndax loolu moo ko neex loolu di am yàllaa ko gërëm lépp nga li fi am mu nekk safaan yàllaa ko gërëm d'accord ca kontaan ca di ko doxalee noonu 100% anna zalika naasiun anil masiati rabbaniya mu ne loolu dafa jóge ci coobare suñu borom bi mu gërëm bi mu d'accord
moo tax mu tuddee ko sóoratul naqs yaa ko jàppee ne ab safaan la mais du safaan amut ndax yàlla def safaan yàlla jomm na def safaan lépp loo fi gis lu baax la lu bon amatu fi diine yépp a yam waaw mu ne wa kullu taalluqaatil mashiati yastaxiilu taxawuluha li gayri ma taallaqat bi mu ne lépp loo xam ne ci la yàlla di feeñ dana lu impossible la loolu ba ñaan waaw lépp lu yàlla bëggu gërëm ko di ko doxal mu ne loolu c'est impossible loolu ba ñaan kon safaan li nga jàpp ne safaan la yàllaa ko bëgg gërëm ko yàllaa koy doxal 100%. lépp loo fa gis muy jëmm muy doomu aadama jinne malaaka jëmm jooju yàlla la ñu ngi ko génnee ci leeru yàlla ginnaaw bu ñu ko génnee ci leeru yonent bi ñu woy alxaqiqatul muhammadiyya xaqiqatul muhammadiyya ñu ngi ko génnee ci leeru yàlla loolu mooy benn. iblis ñu ngi ko génnee ci leeru yàlla subhanallah firawna ñu ngi ko génnee ci leeru yàlla yahudi ak nasaraan ñu ngi leen génnee ci ñu ngi leen mooñee ci leeru yàlla yi dina nekk ci bindee ci jëmm muy bon leeru yàlla dina nekk ci jëmm muy fees del ak safaan leeru yàlla dina nekk ci jëmm muy ñàkkee war ma yàlla naan yàlla ku nay la comme ni ko yahudi waxee naan yàlla am na doom mbokk yi lii mooy diina xaqiqa diine kenn xamul lan la diine réer diine wuute sharia diine ñàkk xam diine lambatu kon muy wane li am lépp yàlla moo koy amal 100% te loolu la yàlla neex loolu dafa neex suñu borom gërëm ko te suñu borom nee na wala yarda li ibadihi al kufr inna allaha la ya'muru bil fahsha suñu borom nee na du digle lu ñaaw du ko santaane suñu borom nee na lu kéeféer da ko bañ gërëmu ko waaye suñu borom nag moo bind nit ne ko tànnal lu baax a ngi nii lu bon a ngi nii defal loola soob ëllëg ma fay la wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha yàlla suñu borom ne moo bind bakkan xamal ko lu baax xamal ko lu bon waaw texe na ka yar bakkanam jaar la ko ci baax sàng nag ka tànn safaan dund ci inna hadaynaahu najdayni imma shakiran wa imma kafura maa ko xamal ñaari mbir yi lu baax ak lu bon waaw ne ko lu baax bi nag daal la digal waaye sañ ngaa def lu bon waaye boo ko defee nag danaa la fay sawara fii nag kër bu liggéey la sañ ngaa liggéey la soob la nga bëgg ëllëg muy këru fay waaye suñu borom musta gërëm lu safaan mus ko woote da koo tere suñu borom dafa tere sàcc ne ku sàcc nañ dégg loxoom kon gërëmul sàcc tere ñaaroo ku ñaaloo nañ ko rey nit nañ ko faat kon dafa d'accord lu si njaaloo tere lekk riba léegi yooyu suñu borom tere nag nu ñu ñëwee naan loolu lu baax la naan ñu ñoo jàppee ne lu bon la kon mooy ñi tënkuwuñ sharia dañuy wax ne mabbu sharia la ñu tegul fenn xaqiiqa ak sharia mënta ànd ku dund xaqiiqa mënoo dund sharia kuy dund sharia mënoo dund xaqiiqa ndax ñoom ñaar dañoo mënta ànd bokkaale ak tawhid mënuñoo ànd waaw kufr ak islam mënuñu ànd bidaa ak sunna mënuñu ànd lu bon ak lu baax mënuñoo ànd te xaqiiqa nag yoonu kufr la yoon boo xam ne ci kéefar lay dox ci bokkaale ci safaan ci bidaa ci réer ci ñàkkee war ma suñu borom woote woon na mboolem xam-xam ak sañ-sañ bu suñu borom amoon mbindeef yi am nañ ko yëkkati mbindeef yi wane na ñoom lépp lu suñu borom amoon am nañ ko yàllal mbindeef woote woon lépp yàlla la mu leer nañ woote woon li nga fiy gis muy safaan lépp yàlla koy def 100% yow yaa ko jàppee safaan yow yaa xool ci kaw safaan la waaye dëggantaan loolu lu baax la yàlla moo ko bëggee noonu gërëm ko kon tasawuf kon wax yi du waxi gone waaye ñi ci gën a mag ci yoon ba ñoo koy woote al fuuti tijjaani ibnu arabi dabbaax saaxibul ibriz ila axiri al jiili al naabulusi al xallaaj al bastaami kon nag yoon li mooy yoonu xaqiiqa na mbokk yi tuub ci yoon yi topp yoonu texe muy yoonu alquran ak sunna jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah